Sëriñ Tuubaa nee na suhóor yi weer yi may dund wa ayaami ak bis yi may dund xaddan li sawaahidun si yéen sama seere boo léegi ñu ko lu lay seere mu ne bi kaw ni Abdullahi maa doon jaamu yàlla bi nga xam ni musuma jaamu kenn ku dul yàlla musuma bokkaale yàlla dara ba sama borom def man ni ma def man Sëriñ Tuubaa moo tax jaamu yàlla la waaye jaam la bu ñu goral ci biir ngallo gi man Xaadimu Rasuul Sayxul Xadiim nee na yàlla xuus ci biir ngallo gi ba fekk ma fu ma nekk ni ma Xaadim goreel naa la Sëriñ Tuubaa dani li may wax mi ngi ci Muxaddimaatul Amdah Sëriñ Tuubaa nee na xadin sarafat haaji ila fatixi ratqi wa inni lahu abdun wali jaada bil itqi xadin sarafat haaji sama aajo yëpp soppiku na man Xaadimu Rasuul ñu ne ko fan nga jëm mu ne illa fatixi ratqi maa ngi jëm ci ki bindoon asamaan yi mu taqale leen fatixi ratqi wa inni lahu abdun man de jaamu yàlla waaye nag wali jaada bil itqi yàlla nee na tabe na ci man ci gorel ma ci biir ngallo gi man Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuubaa nee na nag dañ ko tegee ci kaw doj wi sëriñ bi nee na ñu teg ko ci kaw doj wi nee na juróom-ñaari kuuyu jinne ñëw jàkkaarloog Sëriñ Tuubaa foofu fekk na jëmm ji ñu ko boole loon muy maam Samba Lawbe Njaay mi nga xam ne dafa yaakaaroon ne moo kalaame Sëriñ Tuubaa dal di jooy ci géej gi Sëriñ Tuubaa ni ko gees ni ko Samba looy jooy mu ne ko Mbàkke li ma la kalaame ak tubaab benn indi la fii lay jooy wallay sa dama bëgg nga jégal ma ko Sëriñ Tuubaa ne ko Samba Lawbe mu ne Mbàkke mu ne ko kalaame woo ma olof yi dañuy wax ndogal goo dem fekk fa tànk borom waaye kalaame woo man fa ñu ma kalaame jotu woo fa Samba man aras la ñu ma kalaamee yàlla wax ak man ci arasu kursi yu ma war a ñëw fii ci géej gi waaye du yow dafa jaar ci waaye du yow Samba tuut nga ci kalaame ma maam Samba Lawbe jooy ni ko Mbàkke wóor na ma ni fii ma ne laay faatu waaye dama bëgg ngir yàlla nga dimbali ma ba sama rooge buy tàggoog sama yàpp yaram rek may tàbbi aljanna Mbàkke xam naa ne mën nga ko nag ma dimbali Sëriñ Tuubaa ne ko Samba fa nga bàyyee ko yàlla nga fa yàllaa fa ne fii nga ñëw yàllaa fi ne Samba mu ne amu ne ko maa jubóog yàlla adduna maa jubóog yàlla àllaaxira daan ni ko yàlla Samba rooguy dem tàggu ma rooguy ñëw ma yëg ko te sa rooguy tàggoogu ma Samba Lawbe foofu maam Samba Lawbe jooy daan ni ko li tax ma it naa faatu mooy rab bi nga xam ne moo faat ñi fi nekkoon gënuma leen ñoom te rab bi bu ñëwee dinaa dee fi ko Samba yi waxee géej gi ni bëx rab bi génn ñu koy wax xëq dër Sëriñ Tuubaa ne rab boobu bu ŋaaŋee su ponkal taxawee ci tuñum suuf mi sa loxo nga yëkkati ko tuñum ko ma doo ko jot te lépp ay bëñ la ñu koy wax xëq dër rab bu aayale woon na ci ndox mi ba mu ne ñokket nga tàll gémmiñ gi Sëriñ Tuubaa ni yóot xalima gi nga xam ne nee na yàlla defal na ko ci kon fa yàkkoon xam nga Sëriñ Tuubaa fa doxal doy waar dani yàlla barkeel na lu ma yëngal ak lu ma dal sama yëngute ak sama dal te yàlla barkeel na ko ba noppi jox ma kun fa yàkkun kooku nag kenn mënu ko nangu waaye mooy li am baarakali fil xarakaati wa sukkoon rabbi la si xat-xaadali kun fa yàkkun baarakali barkeelal na ma fil xarakaati wa sukkoon sama yëngute ak sama dalte fil xarakaati wa sukkoon waaye nag nee na yàlla jox na ma kun fa yàkkoon man Sëriñ Tuubaa mu jël xalima gi dugal ci daaji fettax ko ci géej gi maam Samba Lawbe nee na mu dégg kanugu tàkk aras xaaju géej gi ferte dereti kese mu ne ko Samba li daan lor nañ ko lor nañ li daan lori Samba Lawbe Samba dara duñu lor yàlla nanguwu ko diggante boobu maam Samba Lawbe ne ko lenn rek Mbàkke moo ma jaaxal mu ne ko lan maam Samba Lawbe Sëriñ Tuubaa ne na ko loola jaaxal wax ma ko kuy faj aju ci biir géej di nga ko mën a faj ci biir yér yi maam Samba Lawbe ci géej gi kon nag ñuy wax ne Sëriñ Tuubaa mënut a dimbali kenn wala boog kenn mënul dimbali kenn nañu déglu fii tuuti maam Samba Lawbe ni Sëriñ Tuubaa man dama xiif nit rek laa man damay lekk di naan yow doo nit man damay fii lay xam naa ne fii lay faatu ndax géej gi lekk lu ñuy lekk niwu fi Sëriñ Tuubaa ba mu ko yor lu ñuy lekk nekk fi mel ni ko xaw a am àll daan ni ko Samba mu ne Mbàkke mu ne ko ne la bët dox juróom-ñaari jéego ci kaw ndox mi loo yem nga jëfandiku ci maam Samba Lawbe ni ñokket dox juróom-ñaari jéego ci kaw géej gi suuxul taqul tooyut ba mu doxee juróom-ñaari jéego nee na yem ci ñetti ndab ci kaw ndox mi li may wax nii lu leer sëñ bi ñetti ndab ci kaw ndox mi maam Samba Lawbe ni groupe sukk ubbi leen gis ndox mi di am raxasu mu raxasu ba sell ubbi ndab lu mag li fekk ci cere ak yàpp mu lekk ba suur ubbaat ndab li bu jekk raxasu ba sell jël leneen ndab li naan muy ndoxum naan mu sedd guy maam Samba naan ci ay teggin ba màndi daal di ñokket doxaat ci kaw ndox mi dox ci kaw ndox mi ba fekkaat Sëriñ Tuubaa fi mu toog mu ni groupe sukk rangooñe fastu ci sikkim ba
mu ne ko giñ naa ci yàlla ak njol Makka ne yaa man ci àddina Sëriñ Tuubaa ne ko barsàqit maa ko man Sàmba xaaral ba ñu dem boo léegi nga xam ne maa mën fii maa mën fa nu jëm maam Sàmba Lawbe Sëriñ Tuubaa ne ko loo fa gis mu ne ko gis naa fa Mbàkke ci rek yàpp jëfandiku naa ba suur waaye nag dafa am lu ma gis ci kaw ndox ma lu ma jaaxal mu ne ko lan mu ne ko damaa gis benn lu mel ni sànqleeñ melentaan wuy wër bool yi di wër ndox mi waaye sànqleeñ wi nag bopp bi dafa ñuul te rëy ndigg li dafa tuuti Sëriñ Tuubaa ne kookee mooy Cheikh Ibrahima Fall la nga lekk moo ko indi ci géej gi jëlee ko Poroxaan ci kër Soxna Jaara Buso indi ko ci géej gi nga jëfandiku ko moo tax dinaa xamle benn baat rek bala maa jàll ci maam Cheikh Ibra Fall sëñ Ousmane am na ñu réere Cheikh Ibra Fall ci ñàkk julleem gi ak ñàkk woor gi ba ne Cheikh Ibra Fall day font mbaa Baye Fall yi nangam Baye Fall ak Baye Fall du ñu benn ñi nga xam ni dañoo sol yu tilim takk seen ndigg di naan sàngara mbaa ñuy tux yamba wala ñuy tëdd ak soxna yu lu seeni soxna wala ñu ne ci lu neexul yàlla te ni Baye Fall lañu sequñu ak Cheikh Ibrahima Fall dara nañu xàmmee Baye Fall yi ak ñi nga xam ne seen nafsu lañ nekk seen nafsu bakkan Baye Fall kooku mooy ki nga xam ni Cheikh Ibra Fall lay noyyee lu ñu digle ma nga ca lu ñu tere bàyyi na ko mu jël ñàqam bi jaayante ko jënde ko addunaam jël yàlla rekk teg te dama ni sëñ Ousmane am yàlla ak xam yàlla bokkut boroom xam-xam yaa ngi may déglu dama bëgg ñu xam ne ku xam yàlla rekk yam ci tey jaamu yàlla xam yàlla du la teema def erreur ba dem sawara ndax seytaane daa bay doole waaye ku am yàlla du dem sawara ndax yàlla fu mu nekk foofu mucc na lay tax mën a am yàlla nag mooy du jàng Sëriñ Tuubaa nee na afistuma fii na anit dafay kiri fala takun aximul bi fay kiri Sëriñ Tuubaa nee na làq naa xam-xam boo xam ne nekkul ci diggante feggu ak morom man Xaadim ku may seet ci feggu doo ma gis su fekkee jàng rek la du tax di nga xam yàlla waaye doo am yàlla taxrifooni qabla an tahbuduni fa in lam taxrifooni fa kayfa tahbuduni alquran la na ngeen ma xam soog maa jaamu su ngeen ma xamul du ngeen mën a jaamu waaye xam yàlla mën nga koo def ci njàng waaye am yàlla kooku da ngay teg fee am njàng laqar ci kaala laxas sa ndigg ni ko féet jël sa ñaq wi di ko wetti di ko jaayante di wetti saw ñaq yi sànni ba ni ràpp jël sa ruugi ni ko kap ràpp yeew ci ngërëmal yàlla tabaraka wa taala kooku da ngay ñaq la góor yàlla gu yàlla gërëm bu la gërëmee yàlla la gërëm sëñ bi ku yàlla gërëm bu la gërëmee yàlla la gërëm gis nga ku yàlla gërëmut bay boobu mu gërëm la téeméeri yoon yàlla du la gërëm boo demee ci axiru zaman sëñ Tuubaa ngi naan al waylu kulal wayli nasaara maskanuhum ilal jahimi saara toskare gépp toskare ñeel na ki jeng jëm ci nasaraan bi ñu ne ko tax mu ni maskanuhum seen dëkkuwaay ëllëg ilal jahimu saara mujj na di sawara li ko def mooy ñoom yàlla gërëmu leen kon buñ la gërëmee gërëm seen doom yi di gërëm seen jabar yi waaye doo njëriñ dara ndax yàlla gërëmu leen waaye ku yàlla gërëm kum gërëm yàlla la gërëm Sëriñ Saliou Mbàkke di kum gërëm yàlla gërëm na la doomi Sëriñ Tuubaa ca Tuubaa da ngay seet tey la Sëriñ Tuubaa daan def seexal góor yàlla kenn defaatu ko Sëriñ Saliou Mbàkke moo seexal ba ca cun te seexal kuy roy Sëriñ Tuubaa wala nga ne Sëriñ Tuubaa nit la ko woon jaamu yàlla rek yàlla may ko lim may nangam te ngir ko màgg jéem a defar benn doomu aadama tofal ko mbooloo fexeel lool rek doo ko def sa doom ji nga jur sax mënoo yokk ci moom benn dig mënoo wàññi ci dara te Sëriñ Tuubaa daan na jël ay at yokkal keneen Sëriñ Tuubaa def na ko ba tàyyi kuy nar a gàttu fan Cheikh sëñ Modou Moustapha Mbacke def taawam Sëriñ Tuubaa may na ko fukki at ak juróom ci ak dundam sëñ Massamba Mbacke may na sëñ Modou Moustapha Mbacke fukki at ak juróom ci dundam loolu Sëriñ Tuubaa rek ko mën waa këram ku dul moom mënoo ko kon noo ngi woon ci sëriñ bi di la wax dama doon indil Cheikh Ibra Fall ni la jëmm la joo xamante ni bii ñàkk julleem gi ak ñàkk woram gi buñ ko ci topp ba ni Baay Faal yi nangam ñàkk julleem gi dem na ba ci benn sërif mas naa bàyyi koo gànnaar ñëw njaareem nuyoog Sëriñ Tuubaa ni ko Cheikh Ibrahima Fall ma tax a jóg ndax damaa gis nga yor ko ci kër gi ci ëttub njaareem du julli du woor natt asaka du dem màkk du génn murum koor te bëgg ànd ak mbooloo dem àjjana fu mu ko teg Sëriñ Tuubaa daan ni dox leen Mirina wool ma Ibra Fall ñu dem Mirina woo maam Cheikh Ibra Fall boo ko daan woo doo jàkkaarloog moom ni ko kay wuyu Sëriñ Tuubaa kon bu jógee dalay fiir da nga koy féete ginnaaw yëkkati ñaari baati sikkar kalimatu la ilaha illallah mu ne gees daal naa saa yu Sëriñ Bamba lu xew ñu ne ko kay wuyu Sëriñ Tuubaa mu ne ñokk ni bëri naa yàlla woote na doom yàlla woote na kooku am na fenn fu mu yegg moom li ñuy wax tawfiidul fanaa yàlla woote na daal ni bërit ni daagañ maa ngi topp xoog sikkar wuti mu wuti borom Tuubaa bu ñëwee ba jub kër sëñ mag bi daan groupe sukk di raam tànk ya damm na mu la fañ bu jàkkaarloog sëñ Bamba sëñ Tuubaa da koy dimbali sax waaye su ko dimbalul dootul gis du dégg
la xër gu mu xër ci Xaadimu Rasuul bu jàkkaarloo ne ko yàlla ñëw naa Sëriñ Tuubaa ne ko Ibra Faal mu ni balay sa mësta wuyoo Mbàkke bu ne Cheikh Faal mu ni balay sa mësta waxit Sëriñ Tuubaa ni ko déedéet baatub déedéet mësta am bu ko Sëriñ Tuubaa masaan seetloo dara bu ko seetee gisu ko Sëriñ Tuubaa ni ko Ibra Faal mu ni balay sa mu ne ko li moon seetloo gisoo ko mu ne ko maa ngi koy seet di Mbàkke du ko ni mukk déedéet mësu koo wax su ko yónnee dara amu ko it dafay ne kun ku ni bañ woo ko ne ko kay wuyu aji màgg ji bu ñu ne ko ana moo yónnee woon da nga koo amul mu ne ko maa ngi koy wudde du ko ni mukk déedéet ndax ormal Sëriñ Tuubaa xam darajay xaadimte yàlla Sëriñ Tuubaa nee na mu ne Cheikh Ibra jëmu jooju day sërif la gànnaar la bàyyi ko waxtaanal ak moom yaa ko tax a jóg maam Cheikh ni ko loo tax a jóg doom yaay kan mu ne ko anna sibtu rasulillahi min ahli daymaan may sëttu yonent yàlla Muhammad bi toog daymaan Cheikh Rafal ni ko loo tax a jóg mu ne ko waxtaan ak yow ba xam lu tax doo julli waxtu yu juróom lu tax doo woor weeru koor maam Cheikh Rafal ni ko waxtu yi bu jotee ma wax la ko dinaa waxtaan ak yow ab diir rek ndaw lu génne ci kër sëñ mag bi ñëw ni mbooloo mi aji màgg ji nee na ngeen waajal waxtu tàkkusaan te shérif bi bàyyi ko gànnaar ngeen jiital ko mu jiite julli yi ngeen barkeelu ci ngir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy maamam sëñ Tuubaa ko ormal rasulillahi la daa xam darje njool màkka foofu ñu ne Cheikh Ibra Fall aji màgg nee na nga ànd ci julli gi barkeelu ci ñu li xaamal naar bi ñu jàpp mu sell shérif bi ñu li xaamal ko mu taxaw ci kanamu mbooloo mi di jiite tàkkusaan bi ñuy julli tàkkusaan ñu julli benn rakka bu njëkk ba ko ñaareel dañoo rukkoo rek maam Cheikh génn julli gi daal di taxawee nele di bàgg ba mu yàgg mu yegg suuf da ne saa yi sëñ Bamb matuma yilimaan de amadi matuma yilimaan doom matuma yilimaan de loolu lay wax rek ba nu sëlmal shérif bi jóg daal ni Cheikh Ibra mu xool ko mu ni ko bàqara ba mën a ñetti woon naa si dara ump ma ci man lu tax nga génn julli gi li ñu war a xam lépp xam naa ko yàquma ci benn rakka lu tax nga génn julli gi sëriñ bi ni ko na ñëpp daje ma wax la tax ma génn julli gi mag ñëpp teew ci njëriñam borom xam-xam yëpp teew maam Cheikh Rafal ni ko julli tàkkusaan fii fi njëriñam lu ci dem gànnaar doon looy wuti gànnaar sëriñ bi ni ko gànnaar gan maam Cheikh joxañ ko ni ko sa këggu xam-xam ga nga yëkkati woon sa rondel ba def ko fa ni woon booy ñëw njëriñam nga indaale ko jox ko Sëriñ Tuubaa addiya moom nga fàtte gànnaar bi ngay ñëw sam xel dem ca ba sam xel génnee njëriñam la génn julli gi matuma yilimaan ba mu ko waxee loolu shérif bi di tekk daal ni ko giñ naa ci Muhammad ni wax nga dëgg Cheikh Ibra Fall moom jël loxoom bu tedd bu dugal ci jibaam génne kaggu ga ni ko maa la gën a gaaw dem naa gànnaar bu ñëw kaggu gaa ngi dama jox ko borom Tuubaa ba mu ko waxee loolu shérif bi jël kaggu gi ñaari loxo tiitaange waaxu ba ci Seyxul Xadim mu ne groupe sukk joxo kaggu gi daal di jooy ni ko Cheikh Ibra Fall mi la topp moo la gën Cheikh Ibra Fall mi moo la gën Sëñ Tuubaa ne ko lu tax nga wax ko mu ne ko li mu xam bu ko muri woon kon des na xàcc ci yow jébbalu ci moom Cheikh Ibra Fall amut moroom kooku mooy Cheikh Ibrahima Fall nga gis ni kon jëmm la joo xam ni ñàkk julleem gi bu nu ko xool foofu am na leneen lu mu yor lu dul ñàkk julli moom Cheikh Ibrahima Fall loo xamante ni moo gën julli bu ma ko waxee ñu ni déedéet kay am na lu gën julli bu ñu waxee bu ñu werante li gën julli mooy ni julli waxtu yu juróom war na jullit woor weeru koor war na waaye yegg ci yàlla jaxasoog yàlla ba am yàlla ba yàlla suy bind kerkaraanu xalimaam gi nga di ko dégg lu yàlla yëgati yëgal la ko lu yàlla def defandoo koog yow lu yàlla wax waxandoo koog yow ku ànd ak yow dem aljana ku la bañ dem sawara doo ko am ci julleegu woor yaa ngi koy am ci liggéeyal yàlla ba liggéeyal góor yàlla gu yàlla gërëm ba ko gërëm la jël sa roogi ni ko pakk yee ko ci ngërëmal yàlla tabaaraka wa taala te ko mooy Cheikh Ibrahima Fall daaw maam say Njaay kon ñi defee ni Sëñ Tuubaa mënta yóbbu kenn aljana waxee nañu erreur ñi yaakaar tamit ne Cheikh Ibrahima Fall ñàkk julleem gi tax na ko ànd ak moom dem sawara waxee nañu erreur Cheikh Ibrahima Fall nee na alxuraan dafa ñëw ni na ngeen dem ngeen yaxantu ji laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayyi'unaka tahta sajara na ngeen dem ngeen jaayante ngeen yaxantu yàlla mi yor da koy jaay nit ñi dem di jënd ko jaay ci marché yeeg fu ne Cheikh Ibrahima Fall ni maa ngi gën a dégg alxuraan nit ku nekk la nga gën a bëgg la nga gën a bëgg la koy may man sama bopp ma gënal lu ma mën a am sama bopp laay jox borom Tuubaa Sëriñ Tuubaa bi mu jàkkaarloog Cheikh Ibrahima xam nga dafa am loo xam ne ci Cheikh Ibrahima Fall ñu bàyyi dañ ko umpale sëñ Daam Abdourahmane Lo borom xam-xam la woon boo xam ni bu daan naafila guddi alxuraan lay def ñaari rakka day jàng fukki isib ak juróom benn rakka fukki isib ak juróom
fanweeri isib benn rakka mu juróom benn fukki isib bu tàmm bu rukku bu jógaatee taxaw ma ngay tàmbalee kaaf xëye ayn zaal zikru nga ci minal jinnati wa naasi man loo nee na dañoo mas a am ak jaaxle ci Cheikh Ibrahima Fall ñu ne ko lu mu doon muy dañoo mas a nekk Daaru Manaan gi ñu nekk Tuubaa Sëriñ Tuubaa di leen liggéeyloo ni Abdourahmane Lo mu ne Mbàkke mu ne ko àndal ak Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke ak Ceerno Birahim ak Cheikh Anta ngeen dem daggal ma bent ña gële bent ña gu mag la ko fa sax muy ni ngeen ko felli ca kaw dagg bante yi daaneel ko felli comme set ngeen def ko ay takk-takk andil ma ko fii ci kër gi sëñ Abdourahmane Lo nee na ñu dem ci bent ña ga bëgg koo dagg amuñu fu nu jaar bi yëg ci bent ña gi bent ña mooy garab goo xam day am ay dégg ñu bëgg cee yëg rëy gi ëpp na te amuñu fu nu jaar ba yëg ci ñu jël ay bant bëgg ko cee jam pour def ko daaj di ci jàpp di yéeg nee na bu ñu jàppee bant bu ñu daajee bant bu ñu ko jàppee bant bi fàq mënuñu am fu nu jaar ba yëg ci bent ña gi ñu wër ko di xool rek te ndigalal sëñ Tuubaa foog ñu def ko maam Cheikh Rafal romb leen fa daal di leen jaajëf jaageen jëf ñu ne ko jaajëf Fall mu ne lu ngay def fii ñu ne ko ndigal rek de mu ne ndigal sëñ Bamba ko fiy joxe sëñ Bamba lu mu wax ñu ne ko daf ñoo daggaloo bant yi nañ ko felli indi ko ci kër gi mu ne lu ngeen ciy nekk ñu ne ko Fall xanaa rëy gu bent ñi rëy rek te bari dégg yi bari te amuñu lu ñu yéeg lu ñu jaar ba yéeg ci moom la ñuy xalaat nu ñuy def ba yéeg ci maam Cheikh saa yi sëñ Bamba dox leen topp leen sama diggante ak bent ñi ma xool ko ñu ne diis mu jàkkaarloog bent ñi gi daan jox leen buum gi ñu jox ko buum gi mu jël sémmiñ wa teg ko ci digg ginnaaw gi jël buum nga boor ko takk ba mu dëgër mu ñàpp bent ñi gi di ci yéeg-yéegub si ndax maam Cheikh Rahima Fall bi muy yéeg ci kaw bent ñi gi jëm kaw li tàmbale ci wenn ndey jorom bi dégg yaa ngi koy dagg deret jaa ngi jëm suuf Cheikh Rahima Fall ngi jëm kaw deret ji toq maam Cheikh di dem ci kaw jaayanteeg Sëriñ Tuubaa ba yegg ca kaw felli bent ñi gi ba mu set ba garab ba car yépp daanu mu jël sémmiñ wax xalab ko ci suuf topp ci daanu ni wàcc daanoo ci gën a gaaw ba mu wàccee ba jóg yëlbu felli ko ba mu set fret ko mu set bant yi takkal leen ko ay say yenn leen ko ñu dukkat wuti kër sëñ mag bi di ko yóbbu moom mi nga jëm àll bay liggéey yàqalu ko sax liggéeyam ba ñu demee ba daanee say yi Sëriñ Tuubaa day tëll génn ni sëñ daam Abdourahmane Lo sëñ daam mu ni Mbàkke mu ni ko mbaa amu leen ci woon benn jafe-jafe mu ni ko Mbàkke ah kay amoon nañ jafe-jafe waaye Cheikh Ibrahima Fall moo fa jaar dimbali ñu Sëriñ Tuubaa ni ko noonu mu leen dimbalee tey ji noonu la ñuy dimbalee bu ëllëgee daanaka Ibrahima Fall ba muy yëg ca garab ga fii la ma Jibril fekk xamal ma ko waaye yàlla xamal ma ni ma tey ji la ko malayka yi tàmbalee bindal aw yiw ak tuyaaba woo xam ni duñu ko bàyyi ba pencum yàlla bés bu nekk ñu bindal ko tuyaaba te tuyaaba yi koy xam nga ñu ko moom ñu ne ko déer Mbàkke mu ne ko ñi ànd ak moom yaakaar ko moom Ibrahima Fall topp ci ginnaawam di jëfi ndigalam di bàyyi tereem ñe moom loolu bu ëllëgee kon nga gis ni am na Cheikh Rafal cër bu mu am ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa am cër bu mu am ci digganteem ak yàlla borom jaam ñi ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni xam nga Sëriñ Tuubaa daa wax ni boo demee ci am na fa Sëriñ Tuubaa di wax ni digganteem ak yàlla xam nga Rasulullaay dafa am fu yàlla làq jëmmam ji nekk Madinatu Munawwara takk neer la Sëriñ Tuubaa ne li tax buy tàgg Rasulullaay dootul ànd ak sagoom nee na fa yàlla làq jëmmi njool Màkka ja nga xam ne am na benn wàllu yu baax wax mas naa ñaan yàlla ne ko dama bëgg ngoon moo alxaqiqatu muhammadiya dëgg Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla di ko muril kiiraay yi muy xool njool Màkka mu koy muril muy dem ba mu des juróom-ñaar fukki junni kiiraay yoo xam ne benn bu mu ci muri woon nee na leeri yonent bi dina ko lakk ni sawaray lakki kawar mënatu la jàll mu yem fa Sëriñ Tuubaa nag ni jëmm jooju yàlla làqulu nga xam ne góor guy takk tuba yi mënu koo teg bët moom laa jaxasool man bay benn su may tagg njol màkk jëmm jooju la ma yàlla woon ma jàkkaarloo moom jaxasoo nañu maag moom amatuñu tàqale koo xar raytani sirra rasulillahi wa xaala laa ilaha illa allah moo tax mooy tagg njol màkk ngi toog dend ak man ma di ko gis du ngeen ko gis moo tax su ngeen tuddee njol màkk sama kanam damay mooñ waaye Cheikh Ibrahima Fall nee na al aqiqatu Cheikh Ahmadul Xadim dëgg-dëgg Sëriñ Tuubaa ji nga xam ni moom la yàlla nëbb ndax Sëriñ Tuubaa mas na wax ci njëriñ ni suñu borom la soob mu wàccee mu bindee ma nii ma mel ni yéen ci melaw jàkkaarloog yéen wàcc sama bopp ba tolloog yéen mën a wax ak yéen ci fi ngeen toll ngir ngeen xam li may wax mën koo jëfe waaye am na neneen nu ma yàlla bind am na feneen fu ma ne am na neneen nu ma fa nekkee am naa neneen nu ma fa tudd Sëriñ Tuubaa ko wax ci njëriñ Cheikh Rafal nee na jëmm jooju yàlla làqalu si jëmmi Sëriñ Tuubaa ja man su ma ne jàkk Sëriñ Tuubaa loolu laay gis ci moom ma tàggoo sama sago waaye jëmm ji tëdd fi ci njëriñ gisuma ko ak ji nekk Tuubaa waaw nga gis ni kon ñoom dafa am kenn ku nekk foo gis sa moroom
Cheikh Ibra Fall nag nee na dafa am benn taalibeem boo xam ne moom Cheikh Ibra mas na jóge dëkk réew mu ñuy wax Amérique fekk Cheikh Ibra Fall njaareem jox ko addee ju bari maam Cheikh ni ko na nga bàyyi ko mu ne ko maa nga bàyyi ko Amérique mu ne ko yàq nga ko de tuddul noonu quoi Fall Amérique laa ci xam de mu ne ko tuddul noonu de taalibe bi ne ko nu mu tudd mu ne ko foofee mooy ay murit tuddul Amérique moo tudd ay murit am naa fa téeméeri at maag sëñ Bamba daal ni ko xanaa xamoon ni Serigne Touba yéen ñi sukk jébbalu ci man jébbalu ci moom képp ku jébbalu ci borom Touba tey del bu ñuul mu ne ko yéen ñëpp ay sëriñ ngeen Serigne Touba ay muritam dëgg bu ñëwee duñ jégg wolof ku jébbalu Serigne Touba ku ne tey yor del bu ñuul ab sëriñ nga rek daal ni dëgg-dëgg yi murit yi bu ñëwee duñ jégg wolof Serigne Touba li mu liggéeyal yàlla jéggi na lii Sénégal jéggi na Afrique Serigne Touba ngi ci Europe ak Amérique ak Asie ak Moyen-Orient ñooñu la Serigne Touba liggéeyal bu mën leen a jës bu andi leen ci yoonu tarixa murid Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu taala anhu kon ñu bàyyiwaat xel Serigne Touba tuuti damaa nekkoon nag sànq digganteem ak géej gi dama cee daggoon doon andi Cheikh Ibra tuuti ay bayit ndax waxtaan wi duñu koy waaye weneen jamono danañ gën a yaatu bu baax a baax ci Cheikh Ibra ndax mbiram jar naa leeral ndax ñàkk julleem gi ak ñàkk woor gi jaxase ñu bare te julli waxtu yu juróom baax na ndax gratul mandargal islam la woor weeru koor yàllaa ko digle bu kenn wax ni bàyyi fale nee nañu julli baaxul kay julli lislaam la dafa baax waaye dañoo wax ni du yoon yëpp wenn rek la déedéet dafa am ay yoon yi daa bari yoon yi jëm ci yàlla bari nañu te yoon tariixa bàyyi fal benn Sëñ Tuubaa du woon jaayil ñàkkul xam-xam bëgg na yàlla xam yàlla bëgg rasulaay xam rasulaay waaye tax mu ànd ak Cheikh Ibrahima Fall ci ñàkk julleem gi ak ñàkk woor gi Sëriñ Touba xam na ni Cheikh Ibra Fall moom Sëriñ Touba mayu ko gis nga ñàkk julleeg ñàkk woor Sëriñ Touba mayu ko Cheikh Ibra yàllaa ko mayal boppam Cheikh Ibra kooku diggante yàlla la ak Cheikh Ibrahima Fall du diggante Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra Fall de diggante yàlla ak Cheikh Ibra la Cheikh Ibra Fall bu muy waxanteeg yàlla daf ko noonu jëmm ji nga may booleel may wàcce mu àdduna di ko feeñal fokk nga teggil ma julleeg woor sariya la ma koy tegal fële ma mën a ànd ak moom ndax jëmm ju diis la Sëriñ Touba ne ko dama laa mbaa yàlla Ibra Fall boyal naa la te loolu Sëriñ Touba seere na ko ci njëriñam Sëriñ Touba ne woon na Cheikh Ibra ñett ngi nii faaw dem sawara mu ne ko ñetteel mu ne ko képp koy sàllawlu soxna jaara ca Poroxaan da nga dem sawara boo liggéey daal ni ko képp koo xamante ni bii mi ngi may tëkkaleeg góor man xarit di mu wutal morom boo liggéey nga dem sawara ajuru lazi naasa anni walam yatub saqawatan taddumu fi umil kutub ku may tëkkaleeg góor boo ko tubul ba dee sab yool mooy texee di gunu bind ci lay téere desatu ko far mu ne ko ku ko ñetteel mu ne ko képp kuy dingat Cheikh Ibra Fall ak waa këram boo liggéey da nga dem sawara daal di ni jëmm ju baax ju ñuy wax sëñ Mbàkke Buso Sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke Buso mu ne ko Mbàkke mu ne ko képp ku bàyyi julleeg woota tey ko te amoo ngant bu la ko yàlla jéggalu dina la mbugal ci bàmmeel daan ne gees yam ci Cheikh Ibra Fall ne ko Ibrahima Fall mu ne balay sa mu ne ko képp ku la dingat sa ñàkk julli gi boo liggéey dina dem sawara Sëriñ Tuubaa mën a jiite ñaar ñu bokk fu ñu jëm te bokkunu yoon woonu jaar sëñ Mbàkke Buso mësta faatu waxtu Cheikh Ibra Fall mësta julli waxtu Sëñ Tuubaa leen jiite lu ji wax sëñ Mbàkke Buso mësta faat waxtu maam Cheikh mësta julli waxtu te ñoo bokk fu nu jëm te Cheikh Ibra Fall jiite mbooloo jëm àjjana ëllëg te faw mu ànd ak ñoom dem aljanna kenn mënu ci dara Sëñ Tuubaa nee na ku bañ Ibra Fall xam nooy texee ñu ne ko tax mu ni bunt boo fëgg yàlla tëj ko jël caabi jox ma ko ma jox Cheikh Ibra Fall li rab yoo baabu leexi lam yàkku murtajaa moo tax sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma waxoon na ko sëñ Fallu nee na waaye sëñ Fallu jërut sori day beneen waxtaan la waaye daal la wax ne sëñ Fallu Mbàkke nee na bu ëllëgee képp koo xamante ni bii yaakaar nga borom Tuubaa boo duggee ci bàmmeel ba ñaari kuusi bàmmeel yi séq la ñaari malayka yi aji fakk ak ku ñu fakk ñëw ci bàmmeel kii soxor ba xamul kenn kii soxor ba kenn xamu ko mun la fekk ci bàmmeel sëñ Fallu Mbàkke nee na bu ñu bëggee wax ak yow maay tontu bu nu demee aljana Cheikh Ibra Fall lañ fay fekk mu taxaw sëñ Falloo ko wax Sëriñ Tuubaa mi ñu doon waxtaane léegi te muy ilimaani góor yàlla yi te yàllaa ko def loolu nee na bi mu ñëwee àdduna sëñ Ousmane Sëñ Tuubaa yàlla da ko ni yonent yàlla Muhammad laa la tegtal ku dul njool màkk yaa ko gën bu la neexee génne fi lépp def say fi bopp Sëriñ Tuubaa nee na ma xam ne ab lay lu mu bari bari mënta ñor ba xaw ma bàyyi fi nag lépp jaar ci ba yàqu wees ci ma soog ko fee bàyyi nu mu ci jaaree dafa fekk wayjuru mu tedd wa sëñ Mamar Anta Sali na ci wérdu xaadir la yoroon
moo tax bu ñu nee tijaan nag muy tax xaadir yooyu nañ bàyyi yooyu lépp lislaam la dafa tombeek ni jëwriñ dina am njiit dina am waaye ñëpp a nga daje ci njol Màkka sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nee na yor na wirdu xaadir juróom-ñetti at Sëriñ Tuubaa xaadir la ba Abdul Xaadir Jilaani gërëm Sëriñ Tuubaa ne ko lijaasa bi ma yor egg nga ci foo xamante ni maa ngi yow a ci yam képp man Abdul Xaadir Jilaani loola ci soob sañ nga ko cee def man nga cee digle man nga cee tere man nga cee seexal góor. Sëriñ Tuubaa soog ko nag jërëjëf soog ko woon ginnaaw dem jël wirdu tijaan am ci juróom-ñetti at soo xam Sëriñ Tuubaa tijaan la ba Cheikh Tidiane Chérif gërëm Sëriñ Tuubaa ni ko maa ngi yow a yem képp ci werd wi fi ma ci yem nga yem lu la ci soobati ba la neexee defal. Sëriñ Tuubaa soog koo bàyyi dem ca xàndax yi jël fa werdu Imaam Zazali yu liggéey ko juróom-ñetti at ba boobu werdu Imaam Zazali yu feeñ Sëriñ Tuubaa gërëm ko sant ko Sëriñ Tuubaa soog koo bàyyi Imaam Zazali ni ko tegg loxo ni ko bul dem bul bàyyi werdu wi Sëriñ Tuubaa ni ko kay dinaa ko bàyyi Imaam mu ne ko bul ko bàyyi fi nga ci teg sa tànk góor guy takk tuuti mu seet tànkam bu ko bàyyi. Sëriñ Tuubaa ne ko loolu tax ma koy bàyyi ndax dëkk ci kër jàmbur ci dëkk bi damaa andiwul damaa bëgg ki daggale kër daggal ma sama kër bopp moo tax dinaa ko bàyyi sama kër bopp laa bëgg. daal di ko woon ginnaaw ñu ne ko soo wonee ginnaaw ñett yi fooy dellu mu ne kon ci ma dem ci balla gi balla muy alxuraan karim lu waayam yaa ngi ko jël ci alxuraan ne ci alxuraan yàlla tegtal ko njol Màkka muy daan rasulullahi daal ni ko xeeral baraaya njol Màkka yi dem mu ne ko yaasal masaaye rasulullahi dem mu ne ko yaasal xataay njol Màkka taxaw ni ko loo bëgg mu ne ko saf bi naay signal ma Kaaba ak Tuubaa rasulullahi signal ko Kaaba ak Tuubaa mu ne ko yaay sama wasila jël xalimaam nag ni ko antal karimu waaye anal xadimu yaay ko tedd ki waaye maay sab liggéeykat mu ne ko noo may liggéeyale mu ne ko dëxëran diirub jamono uddimu danaa saxal fii ka coow njol Màkka sanaa yi aw tàgg du ma nopp lu guddeeg bëccëg. Sëriñ Tuubaa nee na musuma nopp lu guddeeg bëccëg di tagg Rasulullaah di ko tagg nee na ba yonent bi di ko jox wootu lu mu ko jox nee na ñeenti saaba yi di ko mayle Babacar may Sëriñ Tuubaa Omar jox ko Alioune jox ko Sidna Usmaan bu Affaan jox ko ñëpp jox Sëriñ Tuubaa mu ne ko ndey woy leen jaadu na asahba rasuulillaahi inni xadimuhu muhiban lakum fi laahi wallahu yaklaw tagg saaba yi moom Sëriñ Tuubaa ba noppi nag bi ko saaba yi maylee Sëriñ Tuubaa nee na ma jël lépp téye benn béréb jox ko jënn jëmm joo xam ni fu ma jëm ñooy ànd mu Cheikh Ibrahima Fall ma jox ko li ma am jàkkaarloog Rasulullaay njol Màkka ne ko ndegam li ma doon yor di la ko jox jeexal naa amatuma wenn yiwu ma la jox dama la bëgg a yóbbu ci ki nga xam ne maa hindukum yan fat waaye moo indi layil baax yi mu yóbbu la ci tabaaraka wa taala Sëriñ Tuubaa ne ko foofu laa bëgg a dem xaadima wax la boo xam ni yonent bi ma ni nuus ci maggum nday joor ni ma yóbbu ma ci tabaaraka wa taala yàlla ne ko ndokk maa tegtaloon Rasulullahi dalla ni allahu ala muhammadin wa xaadani muhammadin li samadi tegtal naa la njol Màkka jaar nga ci ànd nga ak Rasulullah ñëw fi man léegi nag kon bindal nit dalla ni laahu alallaahi bilaa yàlla ma tegtal boppam te xaruwu muy taxablaa te man xooluma saytaani mbaa jinne ma ni mooy yàlla moo ba ma ñëw ne maa yàlla loolu kii mos ko am ku Sëriñ Tuubaa waaw yàlla moo ba ñu mën maa yàlla moo tax ma ne leen Sëriñ Tuubaa li mu am mi ngi ko am ci daraja Rasulullahi waaye yonent yàlla Muhammad amu ko woon ci ay darajaam moom ma ne li Sëriñ Tuubaa am mi ngi ko am ci daraja yi njol Màkka waaye Moustapha amu ko woon ci daraja yi boppam ya Sëriñ Tuubaa dana yàlla habliya kaw ne xàllami bu saaratan muxaddami waktub bihi taxaddum bila asan aw allami Sëriñ Tuubaa nee na yàlla habliya kaw na xàll mi nag ma may sama nekk xalima bu saaratan muxaddam muy mbégum yonent yàlla Muhammad ci Madinatu Munawwara waaye nag waktub bihi taxaddumi waktub na nga bind bii daraja njol Màkka taxaddumi sama jiitu man Xaadimu Rasuul bindal sama jiitu ci daraja Rasulullah Sëriñ Tuubaa jiitu góor ñi nee na bi mu jàkkaarloo yàlla xam nga lu ko yàlla wax dama bëgg nga xam ni kii la doon jox lépp lu mu la mas a jox di Rasulullah yi maa ko doon jox mu la koy jox jeexal na maa dul jeexal dala may waahidul xaar li nga doon tagg njol Màkka nag dama bëgg nga jël sa xalima weñ nar bi ko ci man mi bind jaam ñi woy ma man yàlla tagg ma man yàlla sama nguur gi nu ma ci toll bàkk ma man yàlla tabaaraka wa taala loo wax tey ma joxal la ko loolu ni ab man la xos jàppal may waahidul xaar du ma jeexal dara man maa hindakum yéen fa du may ne leen baax yi Sëriñ Tuubaa nee na ma jël sama xalima bëgg ko woy ma taxawal yàlla ni ko tagg yi ma ngay tagg bu ci boole Rasulullah bu ci boole malaayika yi bu ci boole Cheikh Ibrahima Fall mi nga nal bu ci boole keneen ci man ngay tàmbale ci man ngay yem soo ko ma ne loo wax ma defal la ko te lu jafee ngoog sëñ bi xam nga sëb giwal sax bu lay woy boo ko doon tàgg ma te bu ci boole sama menn maam sama menn mbokk bu ko ci boole dina jafe loolu ngir mu woy la waaye Sëriñ Tuubaa daa dégg ndéy la te muy ko yàlla déy xam nga lu mu njëkk a wax yàlla wal hula wal jalaal
malikal mulki sil huda wal kamal inna sal juda yaa tabe wal hula yaa mag wal jalaal yaa kowe malikal mulki yaay borom boor yi sil huda yaay borom njub gi wal kamal yow rek a mat yàlla ne Sëriñ Tuubaa loo bëgg tey ma defal la ko lan Cheikhul Xadim ni ko rabbi nii rabbi raqi nii rumazani saakili noonu xabla faa il wasini noonu ngi nii xabla faa gu jiitu faa wasin ak sin boo ko firee muy nafsu yàlla yaa moom bakkan doomu aadama yi faye ma ñëpp yu bàjjana Sëriñ Tuubaa nee na jawartu naasi wa maa fi ay naasi ila rabbi naasi falamma wasaltu ila rabbi naasi hatta yunafa naasi wa kafaani duro naas nee na jawartu naasi jéggi naa nit ñi wa maa fi aydi naasi ak li ci loxo nit ñi ila rabbi naasi ma dem ci yàlla nit ñi falamma wasaltu bi ma demee ila rabbi naasi yàlla nit ñi hatta yunafa naasi yàlla fay na ma nit ñi wa kafaani duro naas ba noppi fegal ma nag loro nit ñi Sëriñ Tuubaa yàlla jox ko nos yi ne ko ndax doyal nga mu ne ko doyaluma mu ne ko loo bëgg mu ne ko mangasini barke yi ak bunti tuub yi caabi yëpp laa soxla bëgguma dugg ci biir magasin yi di tibb jox ma caabi yi muy tëj ak a tijji loolu laa bëgg man Sëriñ Tuubaa nee na yàlla yëkkati caabi yëpp teg ci loo xam ndax yàlla lu mu wax def ko mu jël caabi magasin yi teg ci loxol Cheikh Ahmadul Xadim Sëriñ Tuubaa nee na ma téye caabi yàlla ne ma doyal nga ma ne ko doyal mu ne loo bëgg nee na Sëriñ Tuubaa nee na man yàlla dama bëgg nga jox ma ngëneelul adduna ak ngëneelul alaxira ku amati ngëneel ci adduna ak alaxira na ko wudasi ci man Xaadimu Rasuul naa yor ngëneelul adduna ak alaxira mu ne tes doomi soxna Awa Bousso Diak Sëriñ Bamba di Sëriñ Fallu Mbàkke jox Sëriñ Tuubaa jox ma ngëneelul adduna ak alaxira mu ne tes Sëriñ Fallu jox ko innal fadla bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa'u wallaahu zul fadlil asiim jël Sëriñ Fallu Mbàkke jox borom Tuubaa muy ngëneel loo xamante ni bii teq yu mu xës tegu foofa dem sa war a faat na fa Sëriñ Fallu xeet wu mu feeñ defaru nañu àdduna defaru nañu àllaaxira muy Sëriñ Fallu Mbàkke doomi soxna Awa Bousso Diak Sëriñ Bamba Sëriñ Tuubaa nee na yàlla ni ko doy na mu ni ko doy mu ni ko loo bëgg mu ni ko pàkkub Tuubaa yàlla ni ko pàkkub Tuubaa duma ko maye dama koy jaay ndax Tuubaa maa ko moom àjjana juróom-benn la juróom-ñaar la sawara juróom-ñaar waaye àjjana nag ba ko juróom-ñetteel boobu maa ko moom nag man yàlla mooy pàkkub rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam fa la jël Màkka toog ak waa këram kooku dama koy jaay duma ko maye Sëriñ Tuubaa ne ko mu la bëgg moo tax ba mu ko waxaaleeg moom ba jënd ko ba mu jar ba pàkk bi jar muy Tuubaa Sëriñ Tuubaa daal ni yàlla dama bëgg na nga def ma pàkk bi saa yu may yeewoo suba saa yu ma sëppee samay tànk saa yu may liggéey saa yu may dox jamono bu ne ma koy gën di sopp di ko gën di bëgg ndax xam naa ne ëllëg fii ngay dëkk yow yàlla mooy sa wàcc waay yow Xaadim yow tabaaraka wa taala Sëriñ Tuubaa wax ko yàlla bind ko ci xalimaam ni ko hablil hidaa ma tàmmatuhi bu wa tartali fii maskani Tuubaa la ci làkk tansilu yow yàlla ñaan na la dëkk bi nga xam ne mooy sa wàcc waaye ëllëg naa koy gën di bëgg jox ma ko yàlla jël dëkk bi jox Sëriñ Tuubaa ni képp ku bëgg a dem Màkka te mënoo dem Màkka soo ma fekkee Tuubaa am nga aj Sëriñ Tuubaa ko waxal boppam nee na ku ma fekk Tuubaa am nga aj wa hajjatan liman bi dox fin irtada wa hujjatan ala muxaalifin xaddaa ca mattabul foofu sëy ni nee na ku ma fekk Tuubaa siyaar ma am nga aj Sëriñ Tuubaa ko wax ndax mu demaat ci mattabul foofu sëy ni Sëriñ Tuubaa di wax ni jël naa ruuyu taalibe yi ak samay doom man Sëriñ Tuubaa ak sama lislaam ak sama dëkk dénk ko yàlla tabaaraka wa taala te yàlla loo ko dénk mu ñoŋ Sëriñ Tuubaa ne dénkaane naa yéen taalibe bi yëpp dénk na leen yàlla tabaaraka wa taala yàlla nangu leen dénkaan loolu téyal ma ko Sëriñ Tuubaa ko wax boppam ci mattabul foofu say nii nafsi wa diini suma ahli wala walat wa maskani lakka wa dihatun abad Sëriñ Tuubaa ne nafsi sama bakkan man Xaadimu Rasuul wa diini ak sama diine ji man Sëriñ Tuubaa nafsi wa diini suma ahli topp sama ñoñ di samay murit wala walat ak samay doom wa maskani ak sama dëkk bii Tuubaa làkka ñeel na la yow yàlla wa diixatul ma la koy dénk abat faw yàlla nangul ko ndénkaan li ne ko sax faf ku la fekk Tuubaa bu fa tànkam duggee mu tàggoog bàkkaar bu faatu sul ko fa mu tàbbi àjjana Tuubaa nee na koo fekk Tuubaa mu yóbbu la àjjana man Xaadimu Rasuul moo tax bu ñu naan Sëñ Tuubaa mënut a yóbbu kenn àjjana dañoo xamut li xew waaye Sëñ Tuubaa mën naa yóbbu nit àjjana ndax li tax mën na koo yóbbu mooy Sëñ Fallu Mbàkke mii doomam day yóbbu na nit àjjana ku mësta jaamu yàlla waxuma julit bu jaamu yàlla de dama nit ku mësta jaamu yàlla mësta xam nu nuy jaamoo yàlla faatu na Sëñ Fallu ne fii ci àdduna ci Tuubaa ci këram gii yóbbu ko aljanna ci bëti nit ñi li may wax rajo laay waxee ñu ngi may déglu sëñ Ousmane waaye Sëñ Fallu Mbàkke laa ne def na loo xaaral ma yegale xese bi waxtu wi xam naa dina doy waar waaye dafa am Sëriñ Tuubaa dafa wax ni
ku ma liggéeyal ma yóbbu la aljanna itam bind ko xanaa kay nit ñi saxaluñ ko suukar. sëñ Tuubaa dafa wax ci xalimaam ni Tuubaa li habdin muridin saadiqin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Tuubaa texe lay firi li habdin ñeel na jaam yàlla ne ko jaam yan mu ni murid bokk muridun saadiqun lahumoo murid bi dëggal bi xidmatin ku ma ci liggéeyal rek aw bi hubbin wala nga sopp ma aw hadiyaati wala nga jox ma saw ñaq ma tabalal janna sëñ Tuubaa ko wax. léegi nag sëñ Tuubaa wax loolu ne ku ma liggéeyal mu yóbbu la aljana ku ma jox addiya mu yóbbu la aljana ku ma sopp mu yóbbu la aljana sëñ Tuubaa wax ko bind ko ci xalimaam teg ci. Sëriñ Fallu Mbàkke mii doomam moom def ko ci bëti nit ñuy teg seen bët. xam nga Touba day dëkk bu doy waar ñu defee ne Touba sëñ Tuubaa ko seet ba mu neex ko mu tànnal ko boppam déedéet yàlla xam nga sëñ Ousmane ñu jox la benn misaal tuuti ci nga xam ne yàlla moom suuf yëpp fu ko neex lay baaxal moo baaxal Touba nii moom la soowum yàlla ndax alxuraan moo ni la siina amunoo wa amilu saalihaat Touba lahum alxuraan yàllaa ko wax la siina amunoo wa amilu saalihaat ñiy jëfe sama ndigal tey bàyyi samay tere dig na leen Touba ëllëg fii ci àdduna demaguñu bar sax borom Touba dëkk Touba ak waa këram. sëñ Touba ni man dëkk naa Touba ak sama ñooñ moo tax sëñ Saliou Mbacke mu baax mi yàlla na fi yàgg Mbacke te wér mas nañ ko laaj ne ko balay sa Touba comme yokk na léegi sa ginnaaw Cheikh Abdoul Ahad yokk na fi mu nekk ni bu wér fan la Touba yem fi mu ne. sëñ Saliou ni leen Touba day dox ay tànk la yor dëkk bu mu séen rek waaxu wuti ko te bu demee beeg dëkk boole ko ci boppam dugal ko ci yërmandeem. sëñ Saliou Mbacke baax dafa am ñoo xamante ni dañoo mas a bàyyi ko Ndakaaru sëñ Ousmane di nattu si sëñ Saliou ci Serigne Touba duñu woy ngëm way weddi lañu dañoo ñëw yor 4 millions ñeenti millions bàyyi ko Ndakaaru de ñetti jëmm yu ànd ñëw Touba yor sac diplomate def ci ñeenti millions nuyu Serigne Saliou Mbacke nuyu bu sell jox ko seen addiya ba noppi ni ko Mbacke dañoo siyaar si woon yor ñeenti millions bëgg koo jox aji màgg ji Sayxul Xadim radiyallahu taala anhu ñëw ñu ngir jox la ko yow ñëw ñu ngir jox ko Cheikh Modou Mourtada Mbacke Serigne Touba lañ ko jox ndax dañoo dégg murit yi nii Serigne Touba faatuwut Serigne Touba du dee loolu lañ dégg ñu bëgg koo jox si ñeenti millions yi yéene ko ngir jox ko te xam nga Serigne Touba mooy du ma faatu bind na ko ci xalimaam Serigne Touba nee na yuhallimul hayyu lasi laysa yamoot alxalqu anni abadan lastu amoot Serigne Touba nee na yuhallimul hayyu lasi laysa yamoot dana xamal moom aji du dee alxalqu anni alxalqu mboolem bindee fi ci xam dara danañ xam ni anni naka man sëñ Tuubaa abadan diiru jamono lastu amoon du ma dee sëñ Tuubaa ko wax. boo demee ci beneen téeréem boo xamante ni mooy caatum xasida yi waxaat na ko ca ma ngay wax naan moom sëñ Tuubaa kafaaniyal baaxi mamaata sarmada wi baqa yisuru ahmada kafaan yi fegal na ma al baaxi yi def di ci Yàlla tabaraka wa taala mamaat ak dee sarmada faw du ma dee man sëñ Tuubaa léegi nag biñ ñëwee ni sëñ Saliou nañu ko bu yor sëñ Tuubaa sëñ Saliou ni leen kon da ngeen di yendu ba bëccëg ba tisbaar ngeen xewlu lu tisbaar ba noppi ma yebal leen ci jumaa ji ngeen dem daa leen woon Sëriñ Tuubaa ngeen jox ko seen addiya ñu yendu ko sëñ Saliou Mbacke bi ñu añee ba noppi ba jul tisbaar ba noppi sëñ Saliou ñaanal leen yeewi leen daal leen di jox ndigal di leen dugg leen ci biir jumaa ji ci bunt bi féeteeg sama buntu kër ngeen jaar ci xabru Cheikh Ahmadul Khadim génn ci buntu féeteeg xabru Sëriñ Fallilu di ngeen fa dajeeg Sayxul Khadim radiyallahu taala anhu ngeen jox ko seen addiya ji mu ñaanal leen ñoom ñett ñu ànd ñu saraax ci biir jumaa ji jaar fi leen sëriñ Saliou Mbacke wax génn ca buntu am leen wax di buntu ba féeteeg xabru Sëriñ Saliou Mbacke sëñ Mourou Moussa Mbacke fi leen ndeyjoor sëñ Fall nekk càmmoñ bi ñu ñëwee tëll xool pàkk jumaa jëpp gis nit koy dox te jumaa ji xam ngeen ne jumaa ji jamono bu ne nit ñaa ngi mëlmëli waaye keroog saa borom bëgg na leen àtteeg sëñ Saliou rek tax jumaa ji gisuñu kenn koy dox ci pàkk jumaa ji koy siyaar ku bukkul ak ñetti doomu aadama daal la ñu dajeel yuy yéeg ci kaw escalier jumaa ji te ñetti tuut tànk lañu li ñuy wax tuut tànk maanaam ay gone ki jiitu moo sut ki ci ginnaawam ki ci ginnaawam moo sut ko ca gannaawam muy ñett ñoo xam ne dañoo sutante ñoo ànd di yéeg ci kaw escalier jumaa ji ñoom ñett ñi ànd yor 4 millions itam ñoo ngi wàcc dajeek ñoom waaye nag dañ leen a xool ñooy ay xale lool ñu ngi def bopp neen kenn ku ne ak tànk neen sol yëre yu yiw gëdd jumaa ji xeeñ parfum bu neex
foofu nag ñoom bi ñu xoolee xool gisuñu kenn ku ñu jox xaalis bi ñuy dal gisuñu fi ku dul ñetti gone yi teg ñetti gone kenn du leen jox ñeenti millions daal di wiññee ko waat delluwaat ci Serigne Saliou Mbacké xibaar ko mbir mi ne ko yàgg nañ fa taxaw nañ fa taxawaay bi yàgg na te gisuñu kenn ku dul daal ñetti tuut tànk ñu gis ñu yéeg ci jumaa ji Serigne Saliou ni leen ñetti tuut tànk yi ngeen gis mbaa du ñett ñoo xam ne kenn ku ne nga sol lu weex ñu ne ko ah kay mu ne tañ def boppam neen ñu ne ko ah kay mu ne tañ def tànk neen ñu ne ko ah kay mu ne leen ñett ñi ngeen gis day mooy Serigne Touba ak Serigne Modou Moustapha Mbacké ak Serigne Fallilou Serigne Touba ngeen dajel ak Cheikh Modou Moustapha Mbacké ab taam ak Serigne Fallou Mbacké kenn ki daal di jooy ni ko Mbacké kon suñu addi yaa ngi nii jox nañ la ko addiyee Seexul Xadim mu ne leen ah kay déet sëñ yóbbu leen ko benn ndax Serigne Touba ko moom ñu ne ko yaay Serigne Touba nangu nañ ni yaay Xaadimu Rasuul addiyee Serigne Touba ngi nii jox nañ la ko balay sa nga ñaanal xool googu kéemaan te Serigne Saliou Mbacké jëmm siyaar ne ko ba nopp mu ñaanal ko mu ne ko dama bëgg a dugg waaye siyaar Serigne Touba Serigne Saliou ni ko borom nekku fa tey xaar ba bés sàngam bu ñëwee fekk ko fa kon Serigne Touba du ma dee ji dëgg la dégg nga li Serigne Saliou tontu moom borom nekku fa tey xaar ba bés sàngam bu ñëwee fekk ko fa te boo waxee naa fekk da naan du tax ngay Serigne Touba du dee te ña ngay siyaar xabroom waaye wàllu yu da liggéeyal yàlla ba foog la am daj ko wàllu yu rek laa wax Serigne Touba wees na wàllu yu ndax defar na xasida goo xam day liggéey day dimbali wàllu yu bu yàqu wàllu yi day dem ba yàqu Serigne Touba liggéey na xasida goo xam ne ñu ko wooyee Tahfidul Mutadarrina wàllu yu bu yàqu bu ko jàngee durus ko ànd ak sell digganteem ak yàlla defar waat Serigne Bara Mbacké mu baax mi doomi Serigne Touba la bañ ko ne ndax wàllu yu nga ne duma wàllu yu ndax samay doom wàllu yu lañu ñu ne ko loolu lay jiñ xutbu zamaan mu ne xutbu zamaan yi bu leen Serigne Touba bëggee dimbali ëllëg amul seen jot mën leen di boole li man Bara ñu ne ko loolu lay jiñ muy xam li ma doon ëpp na leen àjjana ngeen bëgg ëllëg des na leen ko jox waaw kon loo jiñ Serigne Touba kéemaanu yàlla la yàlla la soob mu indi ko jamono ndax yërëm jaam ñi suñu yërmande moom Serigne Touba nee na yàllaa ma def muy yërmande xeet wi yërmande ji nga xam ne suñu borom tegoon na ko ci kaw njol màkk Serigne Touba da ko yëkkati ñaay loo xam ne yàlla yaa maalikal mulki yaa man jàllaan xawadin irham jamiyal wara yaa hadina ba yaa maalikal mulki yow buur yi yaa man jàll an xawadin yow miy dogal sa coobar yow mu wéet mi irham jamiyal wara laaj naa la yërmande kuy tànkam sa boppam féete koo jox ma yërmandeem suñu borom jële yërmande jaam ñu ko tegg ci ténq Cheikh Ahmadul Khadim Sëñ Tuubaa yërëm ñëpp ba ne afawtu anillah dayi turan li wàcc man nafaahum li xeeri ramadan lastu adfon noonu yi ma yóbbu woon ci géej gi ak lambar nag maa yomba jégal na leen ngeen gi jégal yàlla leen yàlla jégal ci ummati rasulullah ndax yërëm ñëpp moom Xaadimu Rasul waa xool la bi ñu indiwaatee Sëñ Tuubaa jëlee ko ci géej gi te Sëñ Tuubaa nattuñ ko nattu yi métti sëñ bi dem nañu ba taal benn fur boo xam ni juróom-ñaari ajjuma ñu ngi koy xam bu fur bi ba nga xam ni fur bi machine bi koy essayé dem na ba picc mu naaw tiim fur bi daanu tàkk ñu woo Sëriñ Tuubaa ngir mu dugg fa boo ko jubee téeméeri mètre mu aloteku la nga tàkk tubaab yi woo Sëriñ Tuubaa ñu ko kaay dugg ci fur bi Sëriñ Tuubaa gëdd fur bi bi mu ko gëddee tubaab yi ne defoon dafa ragal ndax dafa dem bu jub ko taxaw ñu yaakaar ni dafa ragal Sëriñ Tuubaa nee na booba ragaluma nekkate booba yàlla tabaaraka wa taala moo ko ni rukkundey ni ko rasulullahi nee na nga taxaw mu jiitu la dugg ci fuur bi jibril topp ci nga topp ci ko sidna jibril alayhi salaatu wasalaam Sëriñ Tuubaa nee na njol Màkka jiitu ci fuur bi jibril topp ci ma topp ci ba mu ne saraax ci biir fuur bi daal di bëgg a sànni kàbbar ab sedd dugg ko ba Sëriñ Tuubaa ni soog a sànni kàbbar sedd booy moo topp mbàkke yi ba léegi waaw kenn du Sëriñ Tuubaa ba mu fa jullee ñaari rakka sëlmal Sëriñ Tuubaa ba mu fay génnaat ba mu ne tëll génn tubaab yi dañ ko njëkkante di ko laaj ni ko lii lu mu doon Sëriñ Tuubaa ni leen du dara lu dul yàlla yi kese li ngeen gis ak li ma gis a bokkut da ngeen a gis seen kënu yi ma gis sama kun ji yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam biñ jëlee Sëriñ Tuubaa foofu xam nga sànq dama laa wax ne la Sëriñ Fallilu yóbbu na nit aljanna xam nga lu doy waar la lay nettali dafa am benn góor gu jóge woon réew mu sori fu ñuy wax Oudoual Taax fekk Sëriñ Fallu Tuubaa ñëw ne ko am naa téeméeri at yu manqué ñaar ci ren musuma def lu neex yàlla musuma bàyyi lu naqari yàlla ma dégg ni Sëriñ Fallu nga Tuubaa yi doomi Sëriñ Tuubaa ku mu ñaanal yàlla di yërëm la may paas di ba dugg Tuubaa dina laajte ba gis la
te musuma laa gis ndokk bi ma la gisee te deew it baax na ndegam gis naa la Sëriñ Fallu ni ko waaye àjjana sax waaye kenn du ma xool dem sa wala ade ko fetos ni ko toogal ci mbaar mi néeg ma mu toog ci mbaar mi woon ci boo duggee ci bu kër Sëriñ Fallu sa càmmoñ mu toog ci mbaar ma di ko xaar Sëriñ Fallu na ci dongo yi di waxtaan taalibe yi fi mu toog di ko xaar ci mbaar mi bët set suba teel ci biñ demee ba fajar rëcc mu faatu ci mbaar mi ñëw ni Sëriñ Fallu gan gi fi ñëwoon démb génn àddina Sëriñ Fallu defar leen ko ñu dem sang ko dem xëbru ya gasal ko ba noppi teg ko fa ñëw ci Sëriñ Fallu ni ko yow la ñuy déglu Mbàkke Sëriñ Fallu ne diis piliyaan bi jàkkaarloog jumaa ji lu yàgg ba ñàqtooy xib daal di jël loxoom bu tedd moom Sëriñ Fallilu dugal ci jibaam génne musuwaar fomp ñaq wi jox ko ki mu dendal ni ko musuwaar bi demal boo demee ca néew ba ngeen yeew ko ca bopp ba te ngeen denc ko te ñëw fi man ñu dem jël musuwaar ba takk ko ca bopp néew ba daal di koy denc dellu si waat Sëriñ Fallilu Sëriñ Fallilu xam ngeen di musuwaar boobu la ma ci jubloo ñu ni ko xamuñu ko Mbàkke mu ne ñaari malaaka yi ñëw ci bàmmeel mënuñoo bañ a fekk ci bàmmeel ko faatu ñu aji fakk ak ku ñu fakk kii soxal ba xamul kenn kii soxal ba kenn xamu ko waaye bu ñu ñëwee ci bàmmeel ba xet ak musuwaar gi xeeñ leen dinañ xam ne ci man la bàyyi ko ñu yóbbu ko àjjana rek laaj dara Sëriñ Fallu daal di ni xet googu man rek maa ko am àjjana malaaka yi xàmmee nañ ko su leen xeeñee rek njur ko yóbbu àjjana duñ ko laaj dara ani waaye borom braak bi li mu yoroon jox na ma ko borom braak bi li mu yoroon jox na ma ko waaw daal ni bàmmeel ko ci dugg te yaakaar Sëriñ Bamba waaye bu la malaaka yi laaj maay tontu Sëriñ Fallu ko wax ki yóbbu àjjana ku mësta jaamu yàlla kon ki liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba xëy dee ci mayees na laa yóbbu àjjana waaye nag Sëriñ Ousmane su fekkante ne yow tey ji amoo paasu Banjul wala benn paasu Banjul képp nga yor doo mën a wax ni ma sëñ bi kaay mu yóbbaale la boo yoree paasu fanweeri nit bu la neexee yóbbaale ñaari nit Sëriñ Tuubaa nee na man rek ma liggéey passeport bu àjjana ndax maa xam li xew ci yoon wi moo xam li xew ci yoon wi passeport bu àjjana ana mooy ban jaawatullah bi kitaabihi illa duxuli jannatuhu Sëriñ Tuubaa ko wax ci biir jawartu dafay dem ba mu yàgg mu naan Sëriñ Tuubaa ni inna allazi min al ilahi hustu xaaba anil kawni wa fihi fustu giñ naa ci yàlla ni làq naa ci yàlla loo xamante ni jomm na doomu aadama di ko xam ku dul maag yàlla xam nga li Sëriñ Tuubaa yor nit ñi xamuñ ko kon nag sëñ bi dafa mel ni sëñ Ousmane xam naa waxtu wi dem na waaye danañ tënkaat tuuti sëriñ bi dafa wax ni Sëriñ Tuubaa dafa wax ni yàlla dimbali na ma ba nga xam ni Makkatal Mukarrama la jullit yëpp yaakaar ak Madinatul Munawwara waaye Sëriñ Tuubaa nee na su fekkente ni bii sa xol bii man nekkuma ci man xarit danga maa bañ te muy dëgg ci yow Sëriñ Tuubaa nee na jarul ngay siyaare ji ngeen gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko lu tax mu ne boo demee ndek tawaaf Kaaba ga yàlla du la gërëm Rasulullah du la gërëm boo demee ci Madina Munawwara de siyaar njool Màkka da lay wan ginnaaw ñu ne ko bind ko li may wax du samay wax waxi Sëriñ Tuubaa rek la Sayxul Xadim ne tawaafu kulli man alayya ankara indal ilaahi wa nabi lam yuskara nee na tawaafu kulli man alayya ankara ñëpp nag la wax kulli man alayya ankara nee na booy tawaaf Kaaba ga te bëggoo ma ko comment doon indal ilaahi ca yàlla kenn du la wuyu wa nabi ci yant yàlla Muhammad nee na lam yuskara kenn du la wuyu ñu ne ko tax mu ni boo ma weddi rek weddi nga la ngay fekki al mustamad la indi min al quran wa sunna daf ne yàlla inni daifun illa jadwaaka muftaxirun fajut li yàlla yowma bil mafrudi wa sunnani Sëriñ Tuubaa ni yàlla inni daifun man de ko lompañ laa waaye muftaxirun ko soxla woo daa illa jadwaaka jëm sa tabb yow yàlla yàlla ni ko la soxla ci man bu ko neexoon ñaan alal mbaa bi leneen mu ni ko fajut li yàlla yowma bil mafrudi wa sunnani tabeel ci man ma mën a taxawee farata yàlla sunna rasulillahi yàlla ni ko sunna rasulillahi ak sama farata man yàlla taxawal na la ci digg bi dootu ko génn mukk mu dawal xalimaam ci xattaa ba xal bi yàlla ma daal ni woon Sëriñ Tuubaa wal xalbu muxtaribun wal joodu muntasibun
wal xarbu muntaxibun wal joodu muntasibun fil fardi wa sunani sëñ Tuubaa ni wal xalbu muxtaribun wal joodu muntakibun wal jismu muntasibun fil fardi wa sunani sëñ Tuubaa ni sëñ Tuubaa ni man sama jëm ak sama xol lépp ngi samp ci benn barab ñu ne ban barab mu ne fil fardi wa sunani ci diggante fartas yàlla ak sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te diggante boobu ku ci xës ba taxaw te mënatoo génn ci benn diggante yàlla dimbali na la liñ doon bañ nag am na lan lañ doon bañ bi Sëñ Tuubaa dem ci géej gi ñibbisi bi mu jógee ci géej gi nag dafa fekk góor gu baax ku ñuy wax Sëriñ Mañaaw Silla Sëñ Tuubaa ñu yëg moom ni ko Mañaaw mu ne ko Silla ngaar yi mu ne ko mbaa bi ma demee ci géej gi tukki di liggéey lu ñol màkk mbaa tuumaal leen alxuraan sama ginnaaw xam na ne tuumaal nañ ko balay sa Sëñ Mañaaw Silla ni ko kaan laa fure laa du ma fen Mbàkke bi nga demee ci géej gi daan nañ def léeg-léeg ñu dajeeg àjjuma jàng alxuraan kaamil yu takku ñaan ci barkeb alxuraanul karim yàlla na nga suux ci géej gi dini lekk la Sëñ Tuubaa fi tas ni ko Mañaaw loolu lu nga jublu woon mu ne ko Mbàkke xam ni boo ñibbisee dootuñu am mbooloo ndax sëriñ daa fiir Sëñ Tuubaa ni ko Mañaaw mu ne ko Silla Ngari mu ne ko bu ngeen ñaanal sama barke du ma ñibbisi ci géej gi lay des waaye da ngeen maa xeeb ma rocc mbootum alxuraan li ciy mayee ka nangoo yóbbu ko ci géej gi yóbbaale ko di ko def ci xës di may tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bind naa ci njol màkk juróom-ñaar fukki bëriku ak juróom sëf ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lépp ci xasida yi ci alxuraanu karim dañu ko Mañaaw mu ne ko Silla mu ne ko ana sa baay mu ne ko faatu na Sëñ Tuubaa tekkaa ni Mañaaw loo xàmmee ci sa baay loo xam te boo ko xooloon xàmmee ko mu ne ko xanaa perkal ba ñu ko sàng day maa ci bind suratu Yaasin ba saar wa yegg ci innama amruhu isa arada say an yaqul loo kun fa yakun fa subhaana si biyadihi malakuutu kulli shay'in turjahuuna sadaqallaahu al-aziim nee na mu ni ko loo si jublu mu ni ko dama bëgg yàlla yërëm ko ci bàmmeel ndax Yaasin la bàkku yàlla te xam nga sëñ bi ëllëg kenn du mën a lay ci kanam mu yàlla ndax suñu borom nee na bu ëllëgee damay téye làmmeñ wax looy cër wa tukallimunaa aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibuun suratu Yaasin moo tax sëñ Tuubaa rek ñu mën a dimbali Sëriñ Tuubaa nee na bi ñu ko waxee loolu mu ne ko damaa bëgg yàlla yërëm ko moo tax mu bind ca càngaare suratu Yaasin nee na Sëriñ Tuubaa ne ko Mañaaw mu ne Silla mu ne ko jógal dugg ci biir néeg bi nekk ma mu ne ñu bokk waxtaan ma ak yow bu ñu waxtaanee dinaa la gindi sëñ Mañaaw ñu bëgg ne saraat ci biir néeg ba dem bay toog ci lal bi mu fekk ci néeg bi mu yàlla xay sëñ Mañaaw geesu ndeyjooram gis ci bopp lal bi ñu wékk ci càngaay li mu sànge woon baay bi mu tooy xipp ak mbind mel ne léegi la ki bind Yaasin mu xool ko mu tooy xipp ak mbind mu xam ne lii moo ko bind ñu ni wala toog ci lal ba mu baxañ càngaay la ànd ak tiitaangeem raam lafañ ñëw sukk ci kanamu Cheikh Ahmadul Xadim ne ko giñ naa ci lislaam ni yaa mën ci àdduna Sëriñ Tuubaa ne ko barsax gën ji maa fa man Mañaaw mu ni ko Silla mu ni ko lii mu ni ko sama càngaay bàyyi loolu maa ko bind Sëriñ Tuubaa ne ko Mañaaw Yaasin surtout Yaasin baax na lool waaye daa am lu ko gën a gaaw Mañaaw ba ngay yoor sa baay ca pax ma maa ngi ci diggante lambar nag maa yomba nee na ndi ko ba ngay dugal sa baay ca pax ma maa ko nangu sama ñaari loxo yi tabal ko aljana mu ni càngaay li def ko muy seere sama diggante ak say bokk su ma la ko mënul doo ko mën a gëm moo tax moom la càngaay li Mañaaw sa baay dem naa jëne maa ko fa yóbbu Mañaaw sama tali fu mu faatu mën naa ko yóbbu àjjana man Xaadimu Rasuul daa ne ko Mañaaw Silla mu ne ko Silla mu ne ko yéen a ngi may tudd di tudd seen bopp waaye Mañaaw ñu ngi may tëkkaleel ñi ngeen may tëkkaleel Mañaaw mu ne ko Silla mu ne ko sama diggante ñi ngay tudd di ma tudd nopp du ko digg fas du ko dox xalima du ko bind tànk du ko dox sama diggante yéen bay néew bay néew ulama buxuloo sama diggante mooy yéen Mañaaw manding la yàlla gërëm na mag Rasulullaahi bu yàgg Adama ak Awa bi ngeen bokk soog a ñëw yéen Adama ak Awa bii nag ku ci bokk ku ne seytaane la man Sëñ Tuubaa ne seytaane man dong maa ko të ba nga ko waxee loolu Sëñ Musaa Ka wala fal ne ko nee na Sëriñ Mañaaw Silla mu siiw mu kaang ma ba woon na ay daara ni Bamba ñaang ma Seex Bamba jox ko tas doom yi jox koy daru loolu la koy murit mu gën faa waaru Sëñ Tuubaa liñ doon bañ te mu def ko mooy lan bëgguñu woon yoon wi yokkute yaa bi mu ñëwee seexal na góor ñi biñ ko wàccee njëreem moom Sëñ Tuubaa 1902 mu wàcc njëreem mbooloo di bàyyi ko fu ne borom xam-xam yi di ko ndokkel si wëlli yi di ko ndokkel si sëriñ si di ko ndokkel si talibe yi di jublu si yoon wi yokku te yaatu tubaab yi mer jëlee ko njëriñ yóbbu gànnaar biñ ko yóbbu gànnaar
1903 sëñ Tuubaa dem gànnaar adduna bi màbb jëm gànnaar di siyaare ji Xaadimu Rasuul gànnaar ñu yóbbu ko Sarsara dem ak tonton Muxsin dem na foo xam ne fu ñuy wax ci gànnaar buti limite dem na buti limite sëñ Tuubaa dem Jaraariya ak Atar jubbu nañu ko ci gànnaar foo xamante ne ndox ma boo ko génnee ci robinet yi day saxar ndax tàng yóbbu nañ fa sëriñ Tuubaa waaye ci biir gànnaar moom sëñ Tuubaa nekk na fa ba Rasulullaay feeñu ko fekk ko fa ca Sarsara ni ko fii ku la fi siyaar man njol màkk maa ko yóbbu aljanna ndax sa yërmande ak sama yërmande ku la siyaare fii sëñ Tuubaa ni innal lasina illa Sarsara xat xasado siyaaratin faaraxoo daaray ni aw saara hamdi wa shukri liman kulli bihi saara la koy dal doon sotti illa Sarsara sëñ Tuubaa nekk gànnaar ba mujj naa nag di ko nattu sëñ Tuubaa bu ko sori fii nattu li tax ñu dem nag ba xam ne sëñ Tuubaa mii faaw nag nu bàyyi ko mooy mbooloo mi dëkk dalaf di jébbalu tubaab yi mer xamatuñ nag nu ñuy def te naar yaa ngi jébbalu taw na benn sëriñ bu ko mas ni ko wax di waxtaan ak moom ba mu yàgg sëriñ Tuubaa ni ko lan nga mun ko sërif piir la boo ko lam-laamee xaaral ma wan la daal di jël seelu yàpp moom sërif bi laxas ko ci loxoom booyal furno di ko lakk ci kaw loxo yi di lakk yàpp wi ci kaw loxo yi ba yàpp wi ñor mu lakkar ci ko ci loxo yi di ko lekk di woon sëriñ Tuubaa ni sërif laa sëriñ Tuubaa ni ko sërif nga waaye dafa des daal di ni ko nañ ma taal ab sib lu mel ni ay ngànj ñu taal ngànj yu mag sëriñ Tuubaa nañ may xaruntu laa biir ñu jox ko xar sëriñ Tuubaa raay xar mi ba max ko ci xal yi mu dugg ci biir ngàññ miy tàkk xar miy tàkk ci biir ngàññ miy tàkk di tàkk ba giim xar mi am kawar sax lakkut ci moom sëriñ Tuubaa ni ko sërif bu laalee dara du lakk lu ko laal du lakk sërif nii lay mel daañu ko man lu ma laal du lakk lu ànd ak man ci julli du lakk nekk naar baa ngi bëgg dindi waxi sëñ Tuubaa yi li sëñ Tuubaa ni ko ku ànd ak man ci julli doo lakk xam nga doo lakk ak doo dem sawara du benn doo lakk ak doo dem sawara bokkut sëriñ bi bàyyi ba nu julli tàkkusaan mu jël dogo yàpp wu tooy tàbbal ko ci jiba ji ñëw ànd ci julli gi ñu julli ba sëlmal sëriñ bi dem boyal fur mu jël dogo yàpp woo di ko lakk ba ñuy nodd tuuti dog wi si deret rek mu laxasaat dog ci këyit ñëw di ko xibaar si borom Tuubaa ñu bu jub ko sëñ Tuubaa fettasu ko daal di ko fettasu ne ko dellu fa nga bàyyi ko woon dog mu ngi bëgg a xibaar si boo koy lakk pënc bi yàlla du lakk mukk ndax julli gi ma doon julli ci tàkkusaan mi ngoon sa jiba ji bi ngay julli daal ni ko da ngaa bëgg wet ne ku ma julli du lakk ku ma jiite julli doo lakk man sëriñ ba soo ko gëm nag loolu ci sëriñ Tuubaa ñuy jébbalu nag ci sëriñ mag bi waaye jébbal googu moo tax tubaab yi mer bëgg faa jëliwaat sëriñ Tuubaa ñu ne sëriñ Tuubaa juróom-ñetti at ci géej gi ñëw njariñ jële la njariñ indi gànnaar nga ñëw gànnaar ñu bëgg te lay fee jëlee foo jëm sëriñ Tuubaa ni xanaa fa ñuy bañ te bi ma fa yóbboo la ñuy bañ yokk ñu ne ko fan mën a njaareem raamoo masiri ilaa Jurbel la daan na sa sin law ayoonoo sirra maa fii séeri maaraamu ku ma yóbbu njaareem ma seexal góor yi ñu ko tax mu ni fa séeri mawtu laa mën naa su aw wa asam wa innahu li ifxar wa isaru bu ngeen mu yóbboo njaareem ku ma jega ma seexal la def na ko rakkam ju baax jee nekk Daaru Musi wam ci yoon Ibra Faati sëñ Tuubaa ko tofal mbooloo maam Cheikh Anta Mbàkke borom dërëm ak ngërëm mësta ko fekk ku mësta bay xamoo nu ñu teeb gopp xamoo nu ñuy jaamoo yàlla mu seexal ko ku mësta liggéey mu jox ko alal fekk Cheikh Amadou Ndoumbe Mbàkke mu jox ko mbooloo jël Cheikh Rafal def ko lingéerub lislaam moom Sëriñ Tuubaa jël maam Cheikh Issa Dieng borom njeen ak lagan tofal ko mbooloo ñu ànd jëm àjjana te kenn mënu koo faj Sëriñ Tuubaa defar na góor ñi adduna dig leen àjjana te dig àjjana gi gis nañ ko fii ci adduna fi ndëgg te demagunu fenn xam nga dem na ci géej gi Sëriñ Tuubaa ba toll foo xam ne góor mu soit toll xool lim bind Sëriñ Tuubaa foo ko làmb daj ko dani dem na ci géej gi ba mujj boo julli bu bëggee xool fu penku féete yàlla ne ko foo sànni kabar baax na boo jubloo soowu sax ma war a ngi kaaba gi mu jàkkaarloog yow sax tudil hajja ilaahi taya wa sawra wal jawaara fii ka hayaa Sëriñ Tuubaa ne bu neexee sax jublu soowu kabar yàlla wëlbati kaaba gi màkk mu jàkkaarloog man léegi toppatuma kaaba gi way topp fu ma jëm mu ànd ak man boo ko weddee li mu am Sëriñ Tuubaa yàlla nañu ko yàlla fayal dafa dem ci ay nattoom ba nga xam ni tubaab yi dem nañu ak moom ndax bëgg koo faat bëgg koo génne àddina tubaab yi dem nañu ak Sëriñ Tuubaa ba gas kàmbug ñeent fukki ñay ak ñeent ngir dugal ci Xaadimu Rasuul ñeent fukki ñay ak ñeent tëj ko ba ci biti daal di koy jël lu mel ni laltu teg ko ci kaw jël lañ ko gasee di niroog suuf sànni ci àll ba woo Sëriñ Tuubaa ni ko kaay toog fi dañ laa soxla waxtaan Sëriñ Tuubaa ne ba mu demee ba jub pax ma
Jibril ñëw ni ko déy ko ni ko yàlla nee na foofu nga jëm boo toogee dem ci biir waaye nag mënoo caa ñàkk a dem ci biir ndax xasida gi ñuy wax miimiya ak waxaani afisun foofu nga koy liggéey ci biir pax ma. Sëriñ Tuubaa ñëw toog ci kaw dugg ci biir ñu defee ne caa daara daal di koy suul maasale ko Sëriñ Tuubaa gëdd daaj ci xalima ji nee na mu lëndëm ci biir doomam ju baax ñëw def fa lu mel ne lampe di ko wéttali muy Cheikh Abdourahmane Mbacké borom dër bi di wéttali Sëriñ Tuubaa di wéttali Sëriñ Tuubaa di wéttali Sëriñ Tuubaa di wéttali Sëriñ Tuubaa di wéttali Sëriñ